parce que làmmiñ bi lu bari si moom lay bàyyi ko. kon muskallaf dafa war a sàmm li nga xamante ni moom mooy làmmiñam. te yonent bi wax ne sallallahu alayhi wa sallam neewoon na jullit dëgg du nekk ta'aan du nekk la'aan. yonent ne jullit du nekk koo xam day jël làmmiñam di jam ay moroomu deru moroomu jullitam. jullit du doon koo xamante ni fu mu toll day rëbb ay moroomu jullitam. kon làmmiñ bi sàmm ko am na solo. moo tax muskallaf bi ne borom téere bi ni war na si muskallaf mu sàmm làmmiñam minal faxshaayi wal munkari wal kalaamil qabihi ak wax joo xamante ni tamit wax ju ñaaw la. wax ju ñaaw tamit muskallaf bi da see war a sàmm làmmiñam. làmmiñ bi xam nga lu mu war a def dafa war a digle lu baax tere lu bon ba pare di wax wax ju baax wa quulu linnaasi xusna loolu la alquran wax. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen di wax nit ñi dee leen wax ju rafet. kon wal kalaamil qabihi ak wax joo xamante ni tamit wax ju ñaaw la dañ koy tere muskallaf bi. wa aymaani talaaqi ak ngiñu fase koo xamante ni moom saa yu fase rek da cay boole ay giñ loolu tamit julli bi daf kaa war a moytu dañ ko koy tere. bokk na si li muy sàmmee làmmiñam ba léegi wantihaaril muslimi ak lan gëdd jullit bi. ab jullit kat danga kaa war a wax ju nooyi. jullit du gëdd moroomu jullitam xataa ku dul jullit sax waroo kaa gëdd. wantihaaril muslimi ak gëdd jullit bi rawatina jullit ñëw si yow laaj la sàkku si yow ndimbal boo amul nooy def mooy wax ko wax ju rafet. moo tax alxuraan ni wa amma saa'ila fala tanhar ki ñëw di sàkku si yow ndimbal ngalawaay bu ko jànni bu ko gëdd wax ko wax ju rafet boo amul. parce que sallallahu alayhi wa sallam nee na muuñ bi ngay muuñ sa moroomu jullit rek ubbil ko sa kanam loolu sadaqa la. kon jullit bi daay war a bañ a gëdd moroomu jullitam. te sallallahu alayhi wa sallam neewoon na sibaabul muslim fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. ne saaga jullit ak gëdd ko ak xas ko ne ab kàccoor moo koy def. wante rey jullit si sa loxo rey ko si loo xam du àttee sharia ne loolu kéefar moo koy def ab yéefar koy def. kon jullit bi bu bañee bokk si li yonent bi wax ñii na moytu làmmiñam bi mu si xas moroomu jullitam na moytu loxoom bi mu si lor ay moroomu jullitam bay jël seen bakkan. bokk na si li mu war a sàmmee làmmiñam wantihaaril muslimi ak lan ak doyadal jullit. sa moroomu jullit tamit bu ko doyadal bu ko lu si topp wa ihanati hawa. wantihaaril muslim mooy gëddu jullit. wa ihanatihi mooy ngir nga koy doyadal ngir jullit bi li nekk si moom amaana mun ngaa gis mbubbam oyof ngir doyadeem léeg-léeg nga gis nit xeeb ko amaana yàlla fii la ko yamale mbub mu oyof mii la am wala derem nii la mel wala nii la ko yàlla bindee nga daat koy doyadal si ni ko yàlla bindee. doyadal jullit tamit baaxul kenn du doyadal moroomu jullitam parce que nit ñi gënante wuñu si ay sant gënante wuñu si ay xeet gënante wuñu si ay juddu nit ñi ngi gënante si lan si ragal yàlla. loolu leen alxuraan jàngal inna akramakum indallahi atqaakum. kon nit ñi si loolu leen gënante. wa sabbihi ak tamit saaga jullit tamit sallallahu alayhi wa sallam tere na ko lislaam tere na ko. jullit làmmiñam daa war di wax lu baax di tudd lu baax. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi amee ku ñëw si moom ni ko dénk ma yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la ko wax na nga fexe sa làmmiñ bi nga koy tooyal si tudd yàlla. parce que yonent bi daa xamoon xaalu nit ñi ku ñëw rek macha allah boo indee dina xam ni yow mi feebar yi moo nekk si yow. ñi ngay dëkkal sax si koñ bi ku nekk di nga xam manquité yu nekk si moom rawatina sallallahu alayhi wa sallam. kii daa ñëw ni ko dénk ma mu ni ko laa taxdab bul mer mu ni ko dénk mu ni ko laa taxdab parce que xam nañ kii daa gaaw a mer. si beneen xadis sallallahu alayhi wa sallam ni jàmbaar dëgg-dëgg nekkul ni koo xamante ni bu ñu waxee rek nga saaga wala nga dóore. laysa sadidu bi shura innama sadidu alladi yamliku nafsahu indal ghadabi. parce que mer mënta ñàkk mais mer bu amee foofu la ñuy xamee jàmbaar mooy ku mer day maîtriser boppam. nga maîtriser sa bopp si wax ju ñaaw maîtriser si bopp bañ a dóoraate maîtriser sa bopp si bañ a lor sa moroomu jullit. moo tax sallallahu alayhi wa sallam neen jàmbaar dëgg daal mooy koo xamante ni bu meree dina mën a maîtriser boppam.
loolu mooy woon ni mer mënta ñàkk. kon jullit bi tamit dafa war a sàmm làmmiñam si lépp loo xamante ni la mooy gëdd moroomu jullitam wala mu koy doyadil wala mu koy saaga. jullit bi daf kaa war a moytu comme ni nga ko wax si xadis bu jiitu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne saaga jullit wala ŋàññi ko fusuuxun kàccoor a koy def, ray ko kooku kufru la. ba léegi mu ne wa taxwiifihi fi gayri xaqi shar'iyin, di ragalloo ab jullit tamit kenn du ko ragalloo. yooyu tamit si àq yi la bokk, kenn du ragalloo ab jullit. yenn si dëkk yi boo demee seeni aada mooy dañ leen seen ngay ñëw rek ñu jël oto daw ut si la. am na dëkk yoo xam ku mel ni Mauritanie yooyu seen aada la bokk, loolu day dugg si wa taxwiifihi fi gayri xaqi shar'i. tiital yooyu lislaam da koy bay, mooy irhab, ngay terroriser nit ki, moo xam si jëf la moo xam si wax la. kon jullit bi bu ko ragalloo si dul loo xamante ni moom mooy àqi sharia, di nga si ragalloo jullit bi moytu ragalloo ko ni kat ku def li yàlla dig na la lii, ku def li yàlla dig na la lii, ngir lan mu mën a tiit mën a dellu si ginnaaw. wantem lu mel ni gëddu jullit bi tiital ko si xeetu loraange yoo xamante ni daal mën naa bàyyi ko si say jëf wala si sa làmmiñ, loolu lislaam daf koy tere jullit bi waru kaa def. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neew na laa yaxlil muslimi an yuwarri a musliman. kon jullit bi dafa war a di bañ a tiitalloo moroom jullitam si loo xamante ni du àqi sharia. kon loolu mooy juróom-ñaareelu laaj bi. juróom-ñetteelu laaj bi boroom Laxdari nee na an ayi shay'in, ana yan mbir yajibu mooy war alayhi si muskallaf bi xifzu basarihi, mu sàmm si bëtam. gis nga ba léegi mu ngi si cër yi bi tamit dañ kaa war a sàmm de. bët bi dañ kaa war a sàmm. bët bi daa am lu mu war a xool ak loo xam waru kaa xool. bët bi daa war di xool alxuraan di jàng. bët bi daa war di xool xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng. bët bi daa war di xool lu baax. wante bët bi warta xool safaan, rawati nag loo xam daf koy jëme si bàkkaar. mu ne moo tax wa yajibu day war alayhi si muskallaf bi xifzu basarihi, mu sàmm bëtam, sàmm gisam, anin nadari si xool ilal xaraam yi, jëmal ko si lu xaraam. foofu nag li muy gëne mooy xool jëmale ko si lu xaraam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na laa yanzuru rajulu ila awrati rajuli wala al mar'atu ila awrati al mar'a. ne góor ak góor kenn warta xool sa awray moroom. ku nekk xam na awra góor fi mu commencé ak fi mu yem. góor la ngay xool bul xool ay awraam. jigéen la ngay jigéen bul xool ay awraam. sallallahu alayhi wa sallam daf kaa tere. kon moo tax jullit bi bëtam li mu war a xool daf kaa war a sàmm. daa war a sàmm ay bëtam, parce que bët yi moom mën na kaa sababal mu dem tàbbi si lu ñaaw wala mu xool loo xamante ni daganul, lislaam di ko tere. moo tax mu ne an ay cheyin, ana yan mbir yajibu mooy dana war alayhi si muskallaf bi xifzu basarihi, mu sàmm si làmmiñam. mu ne wa yajibu dana war, juróom-ñetteelu laaj tontu bi, mu ne wa yajibu dana war alayhi si muskallaf bi xifzu basarihi, mu sàmm bëtam, anin nazari si xool ilal xaraam yi, jëmal ko si xaraam. kon lépp liy xaraam jullit bi daf kaa war a moytoo xool. juróom-ñeenteelu laaj bi mu ne hal yaxillu lahu, ndax dina dagan si jullit bi an yanzura mu xool ila muslimin si xool, ila muslimin si jullit bi nazaratin si xool tuudihi bu koy lor. mu ne ndax dina dagan si jullit bi, ndax dina dagan si muskallaf bi muy xool si moroomu jullitam si xool boo xamante ne da koy lor. tontu bi juróom-ñeenteelu tontu bi mu ne wala yaxillu du dagan lahu si muskallaf bi an yanzura muy xool ila muslimin si jullit bi nazaratin si xool tuudihi bu koy lor. tuudihi bu koy lor. andi na ne waa xool moom nan lay lore. kay am na ñoo xam seen bët dafa am tooke. loolu yaakaar na ku jàng xadiisu bi nga xamante mooy Amir ibnu Rabia, yéen a ngi fàttaliku bi mu xoolee ki nga xamante ne moom mooy Sahlu ibnu Xunayf. bi mu ko xoolee wax la muy wax sa moom, kooku daal di feebar. dakaa xool bi mu feebaree ñu indi ko si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent ne ndax daa am ku ngeen di tuumaal, ñu ne ko kay ñu ne dañuy tuumaal ku naan Amir ibnu Rabia. ñu daat koy woo mu daal di ñëw. luñ koy tuumaale parce que Amir ibnu Rabia daf kaa gis daal di wax si moom. bi mu waxee si moom Xunayfu, Sahlu ibnu Xunayf daal di
daal di tawat daal di daanu ngir lan parce que bët bi bëtam day lor mu wax si moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la ko wax ne bu ngeen gisee lu leen yéem si seen moroomu julit mu ne allah tubarrik ndax du ngeen barkeel du ngeen wax macha allah fa tabarakallahu kon léeg-léeg nit am lu ko lor wala am lu ko dal ñu defe ni leneen te fekk bët rek day lor moroomu julitam kon boo gisee lépp loo xamante ni daf laa yéem sa moroomu julit war waayam daa rafet neen tabarakallah këram daa rafet neen tabarakallah daa mën a jàng neel tabarakallahu macha allah boo ko defee doo ko lor kon bët day lor te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne si beneen xadim mu ne innal ayna la tudxilu rajula al qabra wa tudxilul jamala al qidra mu ne bët mii dina dugal nit si biir bàmmeel kay bët dina dugal nit si biir bàmmeel nga xool si nit ki xool yéemu si moom te waxoo tabaarakallah mun naa xëy ni kën nag daal di faatu ñu ne lu ko rey te fekk bëtu ko rey ñu ne bëtit mu ne bët tamit dina dugal gileem si biir cin bët na leen dugalee gileem si biir cin ku ko xam mooy bët bi dina xool gileem gi ba catu ko gileem gi nar a faatu ñu rey ko togg ko mën naa dugal gileem si biir cin bi amaana gileem gi mun doon doxam gis gileem gi suur na mu wax xool ko bëtam wax si gileem nga daal di kat borom ñëw rey ko buñ ko rey fu muy mujjee si cin na lay mujjee dañ koy dem toggi kon sallallahu alayhi wa sallam mu ne bët dina dugal nit bàmmeel wante bët dina dugal gileem fi nga xamante ni moom mooy si cin kon juróom-ñeenteelu laaj bi mu ne hal yaxillu lahu ndax dina dagan an yonsuro mu xool ila muslimi si moroom si julitam bi nazaratin xool tuusi bu koy lor mu ne wala yaxillu du dagan lahu si muskalaf bi an yonsuro mu xool ila muslimi si julit bi nazaratin si xool tuusihi bu koy lor illa an yakuna lu dul koo xamante ni moom daa nekk faasixan di kàccoor fa yajibu hijraanuhu wax ji nag amul relation ak wax ji jiitu mooy lu tuddee istixnaa munqati daa mel ni dafa pare da dugg si leneen mu ne bu fekkee kàccoor la nag mu ne kooku li war mooy nga daat koy gàddaay mu ne ab kàccoor moom doo ko def xarit du ngeen bokk jotaay bul ànd ak moom li war mooy nga daat koy gàddaay mu ne illa an yakun nu dul dafa koo xam daa nekk faasixan kàccoor mu ne fa yajibu dana war hijraanuhu nga daat koy gàddaay bu ko def xarit sallallahu alayhi wa sallam waxoon na àndandoo ku baax ak ki bon misaal bi mu ci joxe woon comme jaaykatu parfum ki ànd ak jaaykatu parfum bi imma la mu say jële mën naa jënd si parfum wala xet gu neex topp ko kuy ànd ak ku bon mu mel ni ku toog si mbaarum tëgg ay yére mën naa laq wala xet gu bon daal ko fay topp loolu nag tekkiwul ni tëgg dafa xaraam mais day wane la nga fa mën a jëlee mais tëgg métier bu baax la kon jullit bi dafa war a xool si bëtam bi daganul si moom muy xool si moroom jullit si xool bu koy lor ni kàccoor tamit li war mooy nga gàddaay ko bul ànd ak moom fukkeelu laaj bi te mooy laaj bu mujj bi si leçon tey bi mu ne hal yajibu ndax dana war alayhi si muskalaf bi hifzu mu sàmm jamii jawaarihi mboolem ay cëram mu ne tontu wa yajibu dana war alayhi si muskalaf bi hifzu mu sàmm jamii jawaarihi mboolem ay cëram mastataa si kemtalaay kàttanam kon cër yëpp da nga leen a war a sàmm sa kemtalaay kàttan parce que cër yi ñoom ñoo leen indi ay tiyaaba ñoom leen yóbbu ay bàkkaar imma dañuy nekk si lu baax wala si nekk si lu safaan sàmm boobu nag nga leen di sàmm fuglu si ñoom xërtal leen yar leen si lu baax cër yi ñu tàmm def lu baax loolu mooy liy dimbali cër yi ñu mën laa indil tiyaaba bët bi nga sàmm ko làmmiñ bi nga sàmm ko biir bi nga sàmm ko doo lekk lu xaram pëy bi nga sàmm ko doo ànd ak koo xamante ni daganul si yow yooyu yëpp jullit bi bu ko sàmmee nag mooy mu wattu mboolem ay cëram si kemtalaay kàttanam kon mbokk yi tey mooy fii mooy li nga xamante ni moom mooy ñaareelu leçon bi incha allahu taala bu ko defee incha allah ñu ngi yemal foofu jotaay bi ba beneen samedi incha allah ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu dégg ak topp lépp luñ fi jàng rek yal na ni yàlla dimbali ñu jëfe ko ak mboolem jullit boo xam ne déglu nga ko yal na yàlla ubbi sa xol nga mën kaa jëfe yal na borom bi subhaanahu wa taala jéggal ñu te jéggal mboolem jullit képp koo xamante ni incha allah tamit mën ngaa topp dars yi ñu ngi lay wax ni daara bi am na chaîne boo xam Islah TV la tudd mën nga ko see topp ak mboolem ñi nga xam ñoom lañu àndal si liggéey bi Dame TV ñoom ñëpp wax dëgg yàlla ñu ngi si liggéey bi ku nekk mën na leen see topp incha allahu taala ñu ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu